Assalamualaikum, jaajëf tee waa tey nag moom xam nga dama demoon Mbàkke sama dëkk xam nga wuy ji Serigne May Seck parce que dañ ko honoré woon waa Mbàkke 3 ñoo ko tuddee woon seen foyer ma jaar ndànk ci suuf xool maa ngi noonu di ñëw noonu si suuf ñu may annoncé ma jaaree fu ma neex di doxe nu ma neex yooyu laa def seetaan leen quoi ba fin bi. waaye instant boobu maa ngi noonu dem xam nga ziyaari sëñ May Seck parce que moom lañ tuddee bés bi journée culturelle yi xam nga et tout maa ngi noonu nuyu ko et puis voilà quoi xam nga man moom yëpp bàyyi fa loolu incha allah maa mais nay gaaw quoi. waaye gis nga àndoon ak Baye Doos nag moo defar mix boobu xam nga moom may xale yi benn son boo xam ne Mbàkke 3 nii naa dégg ko def et tout xam nga.
Borom Tamba, borom Cheikh al Cheikh, borom Sëgëben, borom Sigëben, borom Yàlla jàmm. No, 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 wow.